xam ngeen Mahmoud Khalil Al Xusari. bu dee da ngaa jàpp ni njàngum alquran dalay tardel déglul vidéo bi. Mahmoud Khalil Al Xusari baayam nekkoon ab waay joo xam ne da daan defar basang pasteef woon loolu ci néegu yàlla bu mu gis amul basang mu defaral leen basang yóbbu fa te du leen laaj dara. ginnaaw gi benn bés bi mu géntee ab gént bu ko jaaxal loolu mu daal di diisoog benn kilifa ci la ko kilifa bi soññee ni su fekkee am na njaboot na leen yóbbu ñu jàng alquran fekk ca jamono jooju mu ngi am Mahmoud mu toll ci 2 at. bi muy am 4 at ca la dugal Mahmoud Khalil Al Xusari ngir mu jàngi alquranul karim di téere borom bi subhanahu wa taala. ci diir bu gàtt bi Mahmoud di am juróom-ñetti at ci la mokkal alquranul karim. ginnaaw gi ay at ci kanam mu daal di xóotal njàngam ci alquranul karim ba faf mokkal ci li nga xam ne mooy fukki façon njàngin. moom Mahmoud bi muy nekk ndaw yéemoon ñu bëri ci li nga xam ne mooy njàngum alquranam bu neex dal teey daa di set te wér. ca 1944 ca la Mahmoud Khalil Al Xusari tàmbalee enregistré ci li nga xam ne mooy rajo égyptienne muy bunt bu mag bu ubbeeku. ndax loolu tax na ba ca 1961 mooy ka nga xam ne moo njëkk a enregistré kaamil alquranul karim ci li nga xam ne mooy kaset mu nekkoon ci riwaaya Xafs. walaw annahum radu ma aataahum allahu wa rasuluhu wa qaalu xasbuna allahu sayu'tiina allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila allahi raagibuun. ca 1964 mu enregistré kaamil bu mat ci li nga xam ne mooy riwaay Warsh. ca 1968 mu enregistré kaamil alquran ca li nga xam ne mooy riwaay Qawlun ak yeneen i riwaay yoo xam ne enregistré na ci kaamilu alquranul karim. moom Mahmoud mooy ki nga xam ne moo njëkk a taxaw biir Maison Blanche jàng alquranul karim. mooy ki nga xam ne moo njëkk a taxaw biir palais ca Londres jàng alquranul karim. mooy ki nga xam ne moo njëkk a taxaw ca congrès américain jàng li nga xam ne mooy téere borom bi subhanahu wa taala di alquranul karim. génn na àdduna ca 1980 yàlla na ko borom bi subhanahu wa taala yërëm te jéggal ko. lan la fi bàyyi njàngum alquran bu set te wér boo xam ne ñu ngi koy déglu ay at di dem mu ciy jëriñu moom ma nga xam ne moo nga ci biir bàmmeelam waaye itam way juram ba ko dugaloon mu jàngi di ci amaale ay yiw. wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. moo tax yow waajur bi nga xam ne da ngaa foog ni dugal sa doom mu jàng alquranul karim da koy tardal bàyyil xel ne sa doom soo ko dugalee ba mokkal téere borom bi subhanahu wa taala ëllëg la cay njariñ dalay fekk ci yow mi nga xam ne yaay waajur bi. yow mi nga xam ne itam yaa foog ne jàngum alquran dalay tardal bul fàtte ni benn xaraf boo jàng fukki tuyaaba la. te ay nit dineen bàbbeekoo di jàng léeg-léeg ndax njàng mu neex mu ñu dégg Mahmoud Khalil Al Xusari di ko jàng ba ñenn ñi dem naan moo dàkk jàng moo gën a neex jàng ñépp. ndax lan ndax jàng bu set jàng bu wér mu defoon ko te yàlla rek tax ngir jëriñ jaam yi ci xam lan mooy njàng mu wér. ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا